fexe ba daal di méngale yoon ci wàllu liggéey ci contexte bi nga xamante ni ñu ngi nemmeeku pétrole ak gaz ci mim réew bokk ci défi yi nga xamee ni moom la amicale des inspecteurs et contrôleurs du travail bu Sénégal nag bëgg a jublu suñ sukkandikoo ci seen njiit mi doon addu gannaaw bu ñuy lancé seen i activité ñoom ñu jàpp ni nag faaw rek ñi méngalewaat li nga xamante ni mooy législation bi gannaaw ci liggéey yee suñ fas yéene. On aura des sociétés pétrolières qui sont. daañu am ci lu yàggul dara ay sociétés offshore maanaam yuy liggéey ci géej gi rawat na lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz ana yan taxawaay la ñu fas yéene am boo xoolee gilets jaunes yi ci diwaanu France ñu jàpp ne nag kon ay coppite mi ngi tàmbale am ci wàllu anam yi nga xamante moom la nit ñi di nekkee ci bërëbu liggéeykaay yi. à remettre en cause le modèle social. mu mel ni daaw nag lu toll ci 4 junni ci ay contrôle daal nañ koy amal suñ sukkandikoo ci seen président. objectif dem ba juróomi junni contrôle pour 2020 donc kon ñu ngi liggéey ñu ngi contrôler nit ñi dañuy jàpp sax di jël seen moyen di dem contrôle donc ñu ngi koy def léegi nag il faut ñun tamit pour parce que nit ñi lañ fi nekkal il faut ñu gën a xam ne ñu ngi liggéey pour population bi. amicale bi nga xamante nag mi ngi doon lancé ay activité am jaare ko ci ab panel bu am solo jëm ci fànn googule bëgg nag sukkandiku ci ñaar ci ay fànn moo xam ci wàllu social rawati nag lu jëm ci wàllu wecconte xalaat seen biir ngir rek redynamiser li nga xamante ni mooy seen boobule kuréel.